1 kilo de farine de mil da ngay def 500 grammes de farine de blé loolu yéen ñëpp xam ngeen ko donc koo xamante ni bi amul balance pour mën a mesurer loolu amul problème pour moom da ngay yor sa bool boo xamante ni mooy nekk sa bool mesureur témoin bool témoin bi nag nu muy demee mooy moom moo lay permettre nga natt léegi fi mu nekk nii lu ñuy njëkk a def mooy natt suñu farine de mil moo nekk nii waxoon naa leen ko daaw ñun ni ñu koy defee dañuy jël sebet bu mu set ñu dem wallu bi yéen a ngi dégg suñ ko walloo ba pare ñëw sol ko beñe dugub comme nu ma amee xapel di leen ko wax soo leen ko wallu ji di ngeen ci def ceeb ñu bari seen beñe dugub ñu ngi koy faussé ci bu ñu commencé di def beñe dugub bi di ci def ceeb beñe dugub kese ngay wallu dégg nga bu ko defee gis nga ko nii nga jël sa benn mesure bool bi fees na nga sotti xanaa am nañu benn bool comptez avec moi voilà noonu mu ko téewul defal ma may mu ko téewul mu lii naaw am nañu ñaari bool sama bët yi de lay dugg am na ñaari bool am nañu ñetti bool mais wul tàkkee am nañu ñetti bool léegi su ma ci defee bi am nañu ñeenti bool j'espère que li ma koy nag bariwul léegi bu ñu amee ñeenti bool léegi kon ñeenti bool yi parce que bool bi dafay def office que 500 grammes lay pesé bool bi boo ko pesé wu bu ma tegoon sama balance di ko pesé daanaka 500 grammes lay pesé léegi am nañu suñu farine de blé moo nekk nii mooy farine bu weex bi farine bi ñëpp xam moo nekk nii léegi boobu tam dañ ciy tibb lu tolloo livraison yi la waaw lu mu wax ban la ñu def benn bool ñu ci livraison non possible dégg nga ñu daal di koy ciwaat tey moom bu neex ñu daal di koy def nii daal di ciy sotti léegi kon bu ngeen seetloo ci gàttal ñeenti potu beñe farine de mil am ñaari potu farine de blé beñe dugub noonu lañ koy defee mesure bi ngay jël ci beñe ci farine de mil moomu ngay jël ci farine de blé demi bi moitié bi voilà donc c'est clair si c'est pas clair ngeen wax ma répéter parce que maa ngi wax naka sa doon noonu rek ay ca gis ngeen ko léegi bu ko defee ñu mélanger gis nga ko ni c'est clair waaw kay kon baax na tant que c'est clair rek c'est bon léegi jël ma suukar en ce qui concerne suukar bi maintenant c'est au choix am na ñoo xam dañ bëgg suukar am ñoo xam bëgguñu suukar léegi indi rek c'est pas grave léegi ngaat dafa bëggoon ko sotti ba pare soog na ko def xam nga dafa civilisé tàmm di sotti mbuus dafa sàmm mise en place yi def mu teye mais bu dee live léeg-léeg dañuy jékki-jékki wan leen les réalités du cours parce que loolu mooy kiiwu live ngeen xam ni que ni voilà ñuy jënd di sotti lii di def lu nekk voilà ma nga noonu ay ca léegi suukar bi lii ma yor ni 1 kilo la léegi ci tettal xam ngeen que ni lu tolloog 2 kilos de farine de mil mi ngi ci ak 1 kilo de farine de blé kon lu tolloog ñetti kilo mi ngi ci biir ñetti kilo farine mi ngi ci bool bii léegi ñetti kilo farine bi lii ma def nii daanaka li mbuus mi ma yor kilo la mbuus mi ma yor kilo la mais kilo bi mën naa ko ci defandi nii voilà xool qu'est-ce que ça fait voilà lii kilo la léegi nañ essayer indi kilo bi comme ça ñu bañ ko def benn bu sax sax ak suukar mais je crains que dina manqué tuuti mais indil ma wan ngeen comme ça ñu expliquer leen li ñuy def donte pour beneen recette la mais ñu expliquer leen comme ça ñu ay ñu andi boobu
ayca léegi da ngeen di utiliser ñeenti levure chimique kii moom duma ko xawma kan la waaye duma ko may publicité ñeenti levure chimique ngeen di utiliser dégg nga mes amis beñe dugub dafay am levure chimique dafay am levure boulangère soo gisee ñu ciy def levure chimique yi ci def levure boulangère c'est parce que comme nu ma amee habitude di leen ko farine de mil dafa diis comme que dafa diis boo ci deful ñaari levure yi mooy waral beñe yooyu nga doon gis ndeysaan sama ñoom yaay doon saaf beñe tàppandaar loolu moo ko doon indi parce que dañ ci doon def certainement xëy na benn levure wala duñ ci sax def levure du tout mais beñe dugub boo bëggee mu nga koy saaf mu am arrondi comme on dit rond bu ko defee li ngay def mooy da nga ciy def ñaari levure yi gis nga ko léegi ci bi def naa ci ñeenti levure chimique gis ngeen ko voilà ñeenti levure chimique dugg na ayca ma daal di ñëw sama digganteeg yéen ñu def ci levure boulangère léegi benn kudde ngi nii ñaari kudde ngi nii doy normalement c'est bon. Pour 1 kilo il faudrait combien de levure pour 500 grammes bu nekk loolu mooy calcul logique et normal lu kii numéro bi dama ko bëgg a changer parce que fay nëbb sama kanam fi mu nekk xaaral ma ñëw changer donc loolu mooy kiiwu logique mooy que ni 500 grammes bu nekk benn levure moo ciy dem ci beñe yi ngay def yépp fataayaak yi yépp nee naa leen beñe dugub ñan ñooy xaritam muscade ak fleur d'orange gis nga ko nii fleur d'orange bi nag dafa xaw a fort mais gis nga ko mbool su ndaw si laa ci def voilà soo koy xayma day toll ci pour 3 kilos yi dafay toll ci 100 millilitres ngeen jéggal ma ci bruit bi ngeen di dégg ngaati mooy rappe koko bi pour prochaine recette bi di ñëw ayca léegi def nañu suñu comment ça s'appelle fleur d'orange ma daal di daal tuuti essence de muscade mu gën a neex léegi nag ñu daal di jublu ci ndox mi ayca bool bi ñu nattee dañ ciy sotti benn mesure pour le moment ma doole beneen ayca léegi nag ñu daal di commencer mélanger pince bi pince woon na mais ni ñu ko defee noonu tam noonu la parce que pour mu bañ a nekk au contact de levure parce que yéen ñëpp xam ngeen seen ni levure tubaarikàlla xorom daf koy désactiver donc du coup da ngay mélanger ba pare ba mu homogène ba soog a sànni fa xorom kon instant bi xorom bi ñëw instant boobu la beñe dugub du am nen du am meew beñe dugub dafay simple ñii ma leen ko fi ci recette bi boo leen ko ci weesoo seen beñe dugub da koy yomba yàq kon suñu premier beñe pare na gis ngeen consistance bi lii mooy consistance bi maanaam wowul koŋ tooyul bari xeet boo ko tibbee boo ko defee nii boo defee nii maa xalaat